jàngalekat yi dañuy wàcca ngay jooy. xale yi dañuy yuuxu rek. xamuñu dara nañu xamul. xamuñu dara. dégg sa beer yi nag. dégg sa beer yi. nga déggee wa nga déggee. Michel Ndiaye mbëggeel mbëggeelooy Michel chéri Fatou Polo Yunis sa waay am sax day jekk na de show tey rek laa ko xool carrément dagg macha allah gis nga teint bi noir deben nañ koy wax dëgg yàlla su jabari gune la Jibi tey xool nga am satu bu baax. non bu baax franchement waaye man sama xel bi am nga Jibi lenn laa lay wax yow lan laa lay jëlee ji. ma nekk sa baraag bi waaw yow lan moo si sa yoon si am satu formam li muy sol teewam. ma nekk sa baraag bi Jibi xoolal man xam nga dafa am yoo xam ne bugguma loolu yaa ngi dégg boo buggee naa suñu ànd yàgg da ngay génne sa xel si yéen ñi voilà nit dafa yem palaasam. gis lu baax di ko wax rek est-ce que gis nga kubéeru cin bu ndaw di ubbu ma boo ko gis kubéeru cin bu ndaw bu muy àndal bu mag kon yema sa palaas. yow bul meree tamit parce que man bugguma yéen nii. yow man dama doon cukk rek xool foo tool rek yow tamit voilà xam nga yéen ñi dafa ñaaw ba pare. julli bu bëggee Dakar ku yëg daanu yaa ko wax. maa ko wax loo bugg amul problème waaw boo jógee nga wax am satu mu jox la 50 waaw yaa ngi dégg léegi mais nag xam nga am na yoo xam ni moom xelu mag fu mu nekk xaale daf fay sori. voilà amul problème daal boo buggee ñu juboo daal da ngay kii léegi boo génnee nga wol ma carré dégg nga wol ma carré nga wax ko mu ñëw toogal naa la soolo toogal voilà waaw léegi dama bugg nga am loo ma liggéey man nii waaw yaa ngi dégg dama bugg na nga bàyyi ma xel surveiller ma Amsatu ak Jib yaa ngi dégg parce que Jibi li muy wax si Amsatu dafa doy waar yaa ngi dégg di wax ay forme Amsatu ni mu mel te lu si yoonam si boo ci wax loolu bu ñaaw lan la ndax Jibi seetlu naa ne damaa seetlu waxuma ne loolu am na damaa seetlu ni ma koy xoolee garaaw na loolu waaw ma xalaatoon na da koy xool di taxamti ko te non seulement da koy piis kan ma piis Amsatu mu juumut Jibi de Jibi xam nga Jibi dina ko dakk ko war a dàq dafa yàgg yow kay dafa ndànk rek léegi li ma lay wax lenn la yow defal ma loolu yaa ngi dégg bu normalé ba normal soo deful ndànk ma dakka Jibi indi la ci palaasam parce que yow xool naa da nga muus non dama waroon def remaniement waaw yow da nga muus ku am xel nga li tubaab di wax tu es intelligent yow loolu nga yaa ngi dégg ma bugg na nga xoolal ma Jibi Amsatu ay yeneen góor yëpp bu Amsatu duggee si société bi bu amati benn solo bu dul si moom yaa ngi dégg nga surveiller ma ko bu baax dégg man maa la wax la waaw lu ma dégg wax la boo ko defee dinaa la yokkal nga jóge si gardien promotion fii si société bi jeexal